asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu info rewmi.com moo mel ni ñu koy faral di defee saa su ne muy seen jotaay bi nga xam ni ci mboolem ëtt kër yi nga xam ni saa su ne itam dañ fa jóg itam fa seen ànd ak yéen bëgg leen teg yéen ci li nga xam ni itam moo koy aaju mu mel ni tey ñu ngi ci ëtt kër bi nga xam ne tey muy waa kër Serigne Touba Khadim Rasoul di ziar bu baax xalif général des Mourides Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke xalifatul am li tariqa Mouridiya di ngeen allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam lool doole ko defal tawfiq ak taysir defal ko najaaxa defal ko saxat doore ni ci barke Serigne Touba Khadim Rasoul ñu ngi ziarat bu baax a baax xalif général des Baye Fall Serigne Cheikh Jëmb Fall góor yàlla di ñaan nit suñu borom guddal fanam defal ko tawfiq ak taysir ak najaaxa ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine ñu ngi ziar mboolem Mbàkke ak Mbusoo bi gi yëpp mbokk yi noonu la ñuy ubbee jotaay bi mu mel ne tey nag ñu ngi ñëw fii tey ci diwaanu Pikine gox bu sell bile di guy Fatou Mayga fa seen fi fekk si tey jànkatu xasida bu mag di yëngu ci xasida yi di sëriñ maam Thierno Mbaye ñu di ko santaat bu baax di ñaan suñu borom wéral kaddu gi ci barke sëriñ Touba Khadim Rasoul balaa ñoo def leen rek dañuy yëkkati kaddu gi jox waaye nuyu gi nag saa su ne mbokk yi tey man maa ko ñaan ne ko tey dañuy ubbi zikrullah boobu itam bu ñu fa dellu si dañuy xamal lu waral li tax ma ne ko mu ubbeeku kon sëñ maam Thierno Mbaye asalaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakatu ñu ngi leen di nuyu sëriñ Mouhamed di nuyu mboolem ñi nga àndal ñëpp rek. di nuyu ñi nga xam ni ñoom nga fekk ak ñi nga xam ni ñooy seetaan info rewmi.com ak mboolem àdduna bi ñëpp Sénégal gépp rek xam naa ni ñu tijji ko comme ni nga ko waxee rek Seera Fall ji laay laay la la woo laay laay la la may sa bige Kumba Faal yow la nu wóoloo lay lay la la Kumba Faal Sharafal lay lay la la oh lay lay la la may sa bige Kumba Faal yow la nu wóolo lay lay la la Kumba Faal Sharafal lay lay la la lay lay la la may sa bige Kumba Faal yow la nu wóolo Sharafal aburi jaarul lay Kumba Faal yow la nu wóolo Sharafal lay lay la lay lay la la amana rasulullah yow la nu wóolo lay lay la la Kumba Faal yow la nu Sharafal yoonu Baay Faal yoonu Yàlla la ku ca manta wax lu baax na nga ci maano yoonu Yàlla la ku soppu Sharafal sa loxo ca kaw yoonu Baay Faal yoonu Yàlla la ku ca manta wax lu baax na nga ci maano yoonu Yàlla la wa mami Soxna Astu Faal yoonu Baay Faal yoonu Yàlla la ku ca manta wax lu baax na nga ci maano yoonu Yàlla la wa mu baax Sharafal yoonu Baay Faal yoonu Yàlla la ku ca manta wax lu baax na nga ci maano Sharafal aburi jaarul lay Sharafal Baay Faal bu sëkkal karaw di wër di zikrullah ku ca manta wax lu baax na nga ci maano yoonu Yàlla la nu baax Sharafal Baay Faal bu am ngërëm war di zikrullah ku ca manta wax lu baax na nga ci maano man de maanu naa ci man de maanu naa yow la nu wóol Sharafal Baay Faal bu am ngërëm war di zikrullah wundeelu Baay Faal na nga ci maano
yoonu yàlla la bandu ba na nga ci maano. tabarkalla di ñaan yàlla boobu subhaanahu wa taala doole wéral kaddu gi ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. ñu ngi ziyaar bu baax waa kër sëñ Abdourahim Fall ibnu sëriñ Moustapha Fall waa kër sëñ Abdoulahi Fall bu Ndar waa kër sëñ Abdou Sakoor sëñ Maam Thierno Mbaye ñu ngi lay santaat bu baax a baax waaye itam dañu jóg foofu te itam ziyaar ñu bu baax a baax soxna Astu Fall bu Baye Naar Fall ibnu sëriñ Maam Saliou Fall di ñaan suñu borom guddal fanam ci barke Maam Cheikh Ra Fall sëñ Maam Thierno ñu ngi béggaat loolu bu baax ubbi gi mu nekk loo xam ni bu ñu ne buntu Serigne Touba bu ñu xool waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine ndax Maam Cheikh Ibrahima Fall kon lu ñu def itam lu ubbee ko mu nekk loo xam ni lu yàgg ci yoon wi la sëñ Maam Thierno ginnaaw si nag ñu ngi lay santaat bu baax ci dalal bi nga xam ne tey dalal nga ñu ko fii ci gox bu sell bi di Guy Faat May ga ñu fekk si la di leen xamal rek ni mu ngi ganee si jamono fii nga xam ne ci gox bi ñu ko fekk ni mu ñu ko waxee waaye itam ci wàllu métier mu nekk li nga xam ne mu ngi yëngu ci wàllu menuiserie bois lay yëngu waaye tamit di jàmbaar lool ci xasida yi sëñ Maam Thierno kon nag dañuy mën a duggaat bu baax ci li nga xam ne ci wàllu waxtaan bi ginnaaw si tam am na lu nekkaat sunu kanam bu baax a baax sëñ Maam Thierno gis nañ tey ci li nga xam ne yaa ngi ci bunt bi tey bëggoon noonu xam kan ngay roy balaa ñuy dugg ci kan ngay roy lan moo la dugal ci njàng mi bëggoon nañ ko xam ndax say woy yu dañ ci doon yëngu wa ilaa tamit ndigal goo xamante ni dañ la ko jox nga war koo taxawee. waaw sëñ Mouhamed laaj bi ma laaj am na solo lool ndax xasida yi dañoo judd fekk suñu waajur di ko jàng ndax mën naa ni dañ koo doon ndax suñu waajuru góor danaan yëkkati xasida ñu judd fekk ko ci mu ko ci def ba loolu ñi ngi di wax man bu ma yeboon ni xaalisu xasida lañ ma ngénte ndax sama waajur damaa fekk muy jàng xasida ñu judd nag di yëngu ci wàllu daayira yi nekk tout tànk daayira bi nga xam ne moo nekk fii muy Masalikul Jinaan te sunu bàyyi moo duggee jiite ko nga xam ne maa daan takk rajo yi bu ma ñëwee takk rajo yi toog fa di sikkar ba jànkat bu mag bi ñëw ma jox ko mu jàng noonu daal laa doon def di nab nabi ba suñu borom def bayit yi nga xam ne mën naa ko suñu borom dogal ko ci waaw. tabarkalla ñu dugg ci li nga xamante ni tam balaa may dellu si waat foofu ndax dañuy dégg ñu ne sëriñ Maam Thierno Mbaye Maam Thierno bu ñu ko waxee itam xel day dem ci waa këram borom daaru lu waral tur bi soqeeku boobu tam bëggoon nañ ko xam Maam Thierno. waaw Mouhamed tur bi li ko waral mooy ni ma ko waxee léegi sunu wayjuru góor daa amoon wëllëre woo xam ni moom it jànkoor xasida la ni moom yàlla dogal ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk di jàng xasida yàlla dogal ñu bokk benn baas bu ñu bokk ñoom ñaar doon ko jàng ñu fasante fa kóllëre bañ jugee ca jàng ya kóllëre gi di law ba wëllëreem woowu tuddee ko doom muy Abdou Bey moom it jànkoor xasida la sama wayjuru moom it yàlla dogal ma gane àdduna moom it mu tuddee ma ko Maam Thierno Bey nga xam ni ñoom ñaar kon ku ci nekk rek tuddee na sa morom doom te ci xasida lañ xamante benn baas bu ñu doon jàng ñoom ñaar muy Maam Thierno Bey nga xam ni moom moo daan jàngal sëñ Moustapha Bassirou muy kin ma tuddee waaw loolu moo indi Maam Thierno Bey bi waaw. sëñ Maam Thierno tabarkalla bu ñu déggee njàng bi xam ne tegu na ci jamono ni ñu koy faral di waxee kaddu gi tabarkalla sedd lool bëggoon nañu xam sëñ Maam Thierno ku muy roy ci njàng. waaw léegi rek maa ngi koy wax yàlla dogal na ñuy ànd ak Serigne Gora Dioum nga xam ni moom it muy jëmm ju baax ñuy topp ci ginnaawam di ko aw yàlla dogal na moom laay roy sëñ Gora Dioum mu baax moom nga xam ni bari naa na ay jàngam yu bari moom lay jàng ok waaye nag suñu borom dogal na it léeg-léeg ñu ciy boole yeneen air lu ci mel ni suñu air bopp mbaa airu Alaaji Serigne Cheikh Diom Mbaye waaye lépp rek génnul Serigne bi waaw lépp tawfeex la. waaw bëggoon nañ xam ci wàllu inspiration bu ñu koy wax xam nga tamit mën nañ ne tey mën nañ jël benn xasida bu mel ni tey mën naa ko wax tey muy Jazbul Xulub wala Muhaddimat ku ci nekk mën na ko génne air boo xamante ni sa airu bopp lay nekk yow yaay indi sa airu bopp ilaa itam tey ki ngay wax ni tey da nga koy roy tey muy sa idole bu ñu koy tuddee tey noonu muy sëñ Gora Dioum da ngay dem ci moom wa ilaa tamit sa air boobu yow da nga koy jàng ba noppi xëy na bu ko déggee moo xam ne dégg na ko. waaw air boobu daanaka dama koy jàng rek mu dégg ko waaye nag lu ci ëpp rek airam lay doon waaw lu ci ëpp rek airam lay doon waaye nag yàlla dogal na
génneeguñ suñu yëfi bopp yoo xam ni génne nañ ko ci média mbaa mu nekk ci loo xam ni ci lu war a génn la waaye daal yàlla baax na ñu ngi ci daal di góorgóorlu di ñaan yàlla balaa yàgg rek léegi rek ñu gis surprise ci kàttanu yàlla. tabarkàlla jërë ngeen jëf mbokk yi ba léegi rek mboolem téléspectateur bu internet inforewmi.com gis ngeen tey sëñ Mame Thierno Mbaye tabarkàlla bu leen ko déggee xam ne ndaw la waaye tamit di ko bëgg xasida yi ñu di ko santaat bu baax waaye tamit di ko ñaanal tey lu gën a dal suñu xel mooy bu ñu ñëwee gis nañu accueil bi nga xam ne def nañ ko ak mboolem ñi nga xam ne moo di ay mbokkam ay waajuram daal di koy dar waaye fekk si li nga xam ne wax fa dëgg yàlla mooy tey lii nga xam ne moo ñu tax a jug waaye tamit ñu delloo ko njukkal te it muy ndaw ñu di ko ñaanal bu baax a baax sëñ Mame Thierno balaa ñoo def leen dañuy delluwaat ci xasida yi ubbeeloon nga ñu zikrullah ban bunt ko ñu jëm ci xasida yi bismillah yaa man afada bila kiraa'i afawada ya man afawada bila kiraa'i bila kiraa'i hablil widada khulil murada ya man afada bila kiraa'i murada bulil murada afada hablil burura khinil kharura abdal surura likulli ra'i arura kharura surura lirai wasukur khilami amarkallah bila malami lam tira'i rahmat kallah malami walam tira'i sadid lisani nawil janani safi amane sin bara'i nawil janane amane dam borom jarim sang sata daira liwta mayra fata fi jawra liman yura sang sata daira mayra kusapu mam Cheikh Ibrahima Fall an khisi iyale min dalal bil halal khal sara min dalal alal hal sara khini kitaba khudul kitaba waqbal ma taba ya sal sira Ahmadu Bamba mataba ya sal sira ya khayra rabbil khairil murad tayyibta qalbi babati da'iya khairil murabbi tayyibta qalbi badan ba'da tida'i salli wa sallim alal mutamin wa kulli asma bil salli wa sallim alal mutamin ya si Ahmadu Bamba ko nga ja xam naa la
Gabon ya xam na sa daraja gal waaya xam na la mbër nga Bamba xam na nu la waaw xam na te Ahmadu Bamba lambar na xam na nu la li mbër wali gal waa daaw me xam na la ni mbër nga Bamba waa lambar ni mbër nga Bamba. jërëjëf sëriñ Maam Thierno Mbaye tabarkàlla ñu di la santaat bu baax waaye tamit tam di la ñaanal suñu borom lafal la cat ci barke sëriñ Touba Khadim Rasoul tabarkàlla jërëjëf sëñ Maam Thierno loolu am na solo sëñ Maam Thierno Mbaye ñu bëggoon xam tamit ci wàllu kaset yi fan nga toll ci CD yi ndax mës nga génne CD ndax am na ñu bëri ñoo xam ne xëy na tey à travers tey internet inforewmi.com ñu ngi lay soog a gis wala tamit tam ñu ngi soog a dégg kàddu gi fan nga ci toll. waaw Mouhamed mooy li ma wax léegi rek ñun dañoo nekk ay ndaw yoo xam ni dañoo jël suñu yitte ak suñu lépp rek def ko ci xasida yi ndax ñun ay ndaw lan waaye xasida yi rek lañ bëgg tey ni ma koy waxee saa su ne rek ñun lott ci lool nag ngir jàppale bi ak taxaw bi waaye nag ñu ngi ko àndal ñu ngi ko war a àndal ñi nga xam ne ñi suñu gëstoo rek gis leen mel ni sama staff ñu doon ay jàmbaarit lool waaye daal ni ma la ko mën a waxee daal moom suñu jàppale ci ñun des na waaye nag ñu ngi góorgóorlu di def effort di ñaan suñu borom mu eggaleel ñu lépp rek waaye nag am na lu ñuy waaj loo xam ni ci kàttanu yàlla ñoo ngi ñaan suñu borom sottil ko rek balaa yàgg incha allah. sëñ Maam Thierno ndax mës na génni xëy na bu ñu nee ci xasida yi tey amaana mën nañ la soxla fu ne peut-être ci région yi Maam Thierno génn na kii wala tamit à travers l'extérieur ndax bitim réew moo nga faa génni wala tamit ci région yi wala bi ba léegi rek yaa ngi biir Ndakaaru di togg ba léegi. waaw ñu ngi génn nag ci région yi suñu borom dogal na ñoo ngi génn ci région yi di am ay programme yoo xam ni suñuy programme bopp la di ko jàngi waaye nag ñaari yoon yi nga xam ni jéggi nañ ko rek frontière mën naa ni sëñ Góora Jum lan àndaloon waaye nag jéggeegun frontière ngir suñuy jàngi bopp waaye nag suñu borom dogal na ñoo ngi dem ci région yi di jàng di fa am programme ak boole kooku yu Dakar yi waaw. jërëjëf sëñ Maam Thierno Mbaye ñu di ko santaat waaye tamit du ñàkk tam xam na tey bu ñu nekkee fii du ñàkk ñenn ñoo xam ni dinañ mën a ñëw xëy na ñoom ñu ay mbokkam ni ñu koy faral di wax tey lu ma nee baax na tey faw mbokk yi tam ñoo gën a mën a dalal xel yi loolu mënta ñàkk mu mel nii way juróom a ngi fi toog way juróom bu góor ñu di ko santaat bu baax a baax tamit xam nga itam lii dafa sedd xol xasida yi muy yëkkati mu toog jàkkaarloog moom loolu dafa sedd xol lool te it képp ku sañoon itam sa njabootam ci tànk yooyu amaana sax mu raw la loolu ngay bëgg kon daal ñu ngi koy sant bu baax waaye tamit du ñàkk ci interview yoo xam ne moom la ñuy tàmbali fas yéene rek jël ndax waxtu bi ni ñu koy waxee rek day dox ànd ak ñun mu mel ni sunu papa moom la ñu fas yéene rek sëñ Moustapha Mbaye ñu ngi koy nuyuwaat bu baax a baax mu ngi nii jàkkaarloog ñun xanaa du ñu def rek waaye tey équipe bi ñëw tey fekk si ko nii mbooloo mi yëpp tey bàyyi seen lépp ñëw jàkkaarloog moom. dañ ciy sant yàlla ak yonent bi ak Cheikh Ahmed Bamba di sant bépp jullit ndax lii ngeen nu indil suñu xol sedd na ci yàlla mi am pay yal na leen yàlla fay Maam Thierno nag waajuram daf ma koo bàyyil këram a ngi nii nu taqalooy kër ba muy ñibbi Touba daf ma koo dénk ci ni ma Thierno ngi man ko ñaar yii lépp looy yëngu ak looy def la sa waajur wa daa yëngu ay jàng képp moom la daay yëngu ak liggéey wàcc toog ci këram gi mu def ma rakk ma def ko mag Thierno mii bi muy tuuti ba na nga ni du génn sama kër waaye lépp looy def ba di ko defa doog sa njaboot bu dee lu mel nii santaat yàlla yun tug sëñ Tuubaa ndax bu dul woon jitaay bu ngeen ma woon bu dul bu mel nii du ma ñëw Thierno nag xale bu baax la bu am yar la bu am teggin la lépp loo xam ni wax naa ko ca muy jëm ci loo xam ne ngir yàlla ak yonent bi dama ko cay fekk ma di ko soññu kon nag yéen ñii indi lii itam dañ leen di gërëm di leen sant yal na yàlla yàggal seen taxawaay fii ngeen di yëngu yal na leen fi yàlla defal ndam ci barke Cheikhul Khadim defal ko mboole mu jullit ndax quartier bi ngeen indi lu toll nii nun lii sunu xol la cee sedd ba mënu maa wax
parce que boo laajee ñii ci koñ bi man duma wax sax ci yu mel nii mais kii nag il faut ma forcer pour wax dama leen a sant di leen gërëm kër gii ngeen ko defit surtout maam Cheikh Ibrahima Fall nga ne leen di fi yëngu waaw moo tax bi ñu dikkee man leen nañ leen ko yóbbu ba këram ñu defal ko teraanga ji waaw lépp lu muy yëngu loolu la te ci waajuram bee la waajuram mu jigéen ne kon nag nu ngi leen di sant nu ngi leen di gërëm di leen ñaanal yàlla fan wu gudd ak wér ak mujj rafet ci barke Serigne Touba ak mboolem jullit jërë ngeen jëf. jërëjëf Papa Mbaye jërëjëf ñu ngi lay santaat bu baax ci kaddu yi ni ma ko waxee dégg ngeen ni ma ko waxee mu nekk loo xam ni xëy na du nekkul woon lu yomb waaye tamit du demee li ni mel soxna xam naa rek ni dañuy àndaat ak soxna Astou Fall moom la ñuy rek jox kaddu gi bu ko defee rek incha allah rek mu daal di am ay kaddu yoo xam ni dana ko jël rek daal di koy jëmee ci ki nga xam ne rek moo di sëriñ Mame Thierno Mbaye soxna Astou Fall ginnaaw si itam ñu ngi lay santaat bu baax a baax tey fii nga xam ne lañ ko defee muy sa diwaan ci diwaan bi nga xam ne fi lañ la fekk di la sant bu baax a baax waaye tamit di la tatagal bu baax itam ci li nga xamante ni itam xëy na lépp dañ ko jël delloo ko ci yow ngir sa barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine tey lan ngay indi li nga xam ne yaa ngi koy jël di ko dellowaat kii nga xam ne mooy sëñ Mame Thierno Mbaye yëg-yëg bi tey. auzubillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi ñu ngi sant suñu ñaani waajur te dina ñaanal fan gu gudd ak wér suñu waajur bu jigéen wi toog muy soxna Mbène Ndiaye ak suñu waajur féete Daaru Xafoor muy sëñ Naar Fall di sant suñu borom kër ak sama rakk yi ci biir kër gi ak mboolem képp ku fi teew di rafetlu nag seen teewaay tey fii ci gox bi ñuy wax Djiddah Thiaroye Kaw mi ngi bokk Guy Fatou Mayga mi ngi bokk ci commune Djiddah Thiaroye Kaw waaw ci diwaanu Pikine di rafetlu nag maanaam teewaay bii ngeen teew ñëw ci suñu rakk suñu mbokkum taalibe ndax suñu mbokkum taalibe laa koy wax ndax moom dafa seey ci Cheikh Ibrahima Fall bëgg Cheikh Ibrahima Fall ak lu takk ci moom kon nag bu ngeen yëkkatee lii indi ko ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall duñ def lu ànd koog moom rek ba mu sotti ci kàttanu yàlla waa maam Thierno Mbaye wax dëgg yàlla xale bu yaru la te dara ñoru ko lu dul xasida yi ak turu yàlla wi moo tax dara du hasard ndax tey bëri na xëy na jataay yu ngeen di dem xëy na ñu yëkkati leneen waaye tey dangaa ñëw na ko yëkkatil turu yàlla wi kon nag loolu mooy firnde lépp moom ku jeex ci Cheikh Ibrahima Fall ku bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall la ñu ko ci sant di ko ci gërëm di ko ñaanal ci barkeb xasida yi man saa bu ma koy ñaanal rek dama ko naan maam Thierno ñu ngi lay ñaanal waaye yaa ngi ñaanal sa bopp ndax xasida yi ngay yëngu te raxoo ci dara sellal ko mooy sa ñaan fii ak fanu jëm kon nag ndokk bi mu ñëwee aw ci tànki magam yi mu fi fekk wax dëgg yàlla amuñu ci leen lu ñu réccu daal ci xamante bi waaw sant nañ bu baax ak kilifaam yi nga xam ne dañoo féete booru Touba daal di ñuy bàyyee lépp nag ak sunu kilifa gee di Baye Moustapha Mbaye ñu ngi koy sant di ko gërëm waaw di sant mboolem képp ku fi teew Baye Fall yi nag tey dañoo génn daa am fu ma leen yebal ñu dem fa waaye kon fii macha allah waaye nag sant nan bu baax dañ ñoo nekkal fee rek ñu nekkal leen fii waaw kay xew yaa leen di sant di leen gërëm ci teewaay bi ngeen fi teew di ñaan rek yal na yàlla yokkal xéewal waaw lépp li ngeen di taxaw daal yal na ci yàlla jàpp teg loxoom maam Cheikh maam Thierno nag dama koy ñaanal muy gudd fan ak wér rek ndax wax dëgg yàlla dañoo kontaan ci moom ndaxte bu fekkoon te ndëgg ni fekkoon na muy ñàkkat yi waneen yoon sunu duñ ci mën dara daal wante yoon wi nga xam ne moom la jaar dañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla yokk ci xasida yi mu def yàlla na ko yàlla gis ci kàttanu yàlla bu baax loolu laay ñaan. sëñ Mame Thierno mu mel ni ñoo ngi nekk ci cappaandawu jotaay bu am solo bi gis nga tour de rôle bi ma def ku nekk lépp lu mu wax rek dafa mel ni dañu la soññaat delloot la soññ goo xam ni xëy na itam yaa ngi ci yoon wi waaye tamit dafa mel ni ab sas la sëñ Mame Thierno mu mel ni tamit fi ñuy demee géew rek mooy xëy na dañu lay jox nga barkeeluwaat ci xasida yi mooy tàggatoo bi rek daanaka waxtu bi dab nañu fekk ñaari simili rek nga barkeelu ko ñu tëjee ko incha allah. alhamdulilah man jox naa la samay aajo xutbub jamono bu feeñ mooy faj samay aajo Alaaji Fallu yaa feeñ mooy faj samay
sëñ Fallu alhamdulillah man jox naa la samay aajo Alaaji Fallu feeñ mooy fañ samay aajo sëñ Fallu Alaaji Fallu yaa feeñ mooy fañ sëñ Fallu yaa fi mat xutbu mar nga xaw su di alim doon nga Xaadim Rasul yaay fañ samay aajo sëriñ Fallu baayu mbeen mu feeñ mooy feeñ sëñ Fallu yaa fi mat xutbu mar nga xaw su di alim doon nga Xaadim Rasul yaay fañ samay aajo sëñ Fallu baayu mbeen mu feeñ mooy feeñ sëñ Fallu ki la jox néego jox la añ bu la ne reer am na fi booya boo fanaan yaay fañ samay aajo am na fi booya boo fanaan yaay fañ samay aajo jërëjëf sëriñ Maam Thierno Mbaye jërë ngeen jëf itam mboolem mi nga xamante itam ñoom ñu bàyyi woon xel ànd ak ñun gis nañ tamit soppe yi nga xam ne tey teew nañ fii di santaat bu baax tamit soxna yi ni ñu ko waxee tamit lii rek la l'islam rek a leen ñor ni ma ko waxee itam bëgg sëriñ Touba Khadim Rasoul waaye tamit bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine képp ku na ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah nga teew fii itam ñu ngi lay santaat bu baax a baax a baax sëñ Maam Thierno mu mel ni rek waxtu bi jot na kàddu yi ngay tàggatoo rek sant rek mu mel ni ci simili yu néew ndax waxtu bi daf ñoo xoj loolu. waaw Mouhamed ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi di santaat sëriñ bi bu wér di jaajëfal waa adduna bi di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo fi teew te sëñ Tuubaa tax ak yàlla nga xam ni ba ñoom ñëpp dañoo bàyyi seen yitte ku ne xam na ni koor xat na te guddi gi day xat waaye ku ci nekk rek bàyyi nga sa yitte ñëw ngir suñu diggante ak ñoom maa ngi sant ñëpp di sant waa kër gi ak waa koñ bi di sant ñi nga teew ñëpp rek sunu mag yi nga xam ne mooy Xaadim ak Sidi Bara Fall ak Alsaan mi nga xam ni moom sama wàllum njàng moo ko yor ak sëñ Fallu Sall Asan ak sama gaay yi nga xam ne ñoom laay àndal depuis xale ba léegi ñoom ñëpp rek maa ngi sant ñëpp ak soxna yi di sant ñëpp rek ak ñi nga xam ne ñoom laay àndal sama kuréel nga xam ne yow miin nga leen fu ma dem rek maa ngi ñoomay ànd fii ba àll bu ne laa leen di yóbbu maa ngi leen di ñaanal suñu borom guddal seen fan ak sant ñëpp rek sama wajuru góor yi di ko ñaaral suñu borom guddal fanam sama wajur yi nekk Touba it di ñaan suñu borom yàggal leen fi te guddal seen fan suñu wajuru góor yi di ñaan suñu borom yokk ay leeram te tas yu barke Seexul Xadiim